mu mel ni l'islam ni mu déggee développement mooy xiyam yi valeur yi yàlla ràbb ci dund moo xam valeuru xam-xam la moo xam valeuru jëf la moo xam valeuru jaamu la moo xam valeuru jikko la ñeenti valeur yii yépp la l'islam bëgg ñu appliquer ci benn méthode te moo di ibdalul xasani bi ma huwa ahsan gis nga jikko du jikko yëpp rafet kon jikko bu ñaaw rekk bokkatul ci développement xam-xam du xam-xam yëpp a baax kon xam-xam bu yiweetul du jariñ nit du tette nit bokkatul ci développement jaamu yàlla laa wax ak lu mu rëy rëy lu mu bari bari bu mënula jëre borom fii yóbbu ko fële mu gën a tekki jaamu ba yàlla nangootul te bokkatul ci développement jëf liggéey baax na waaye du liggéey yépp a baax liggéey bu mu mën a doon bu mënula teral boroom sellal baatinam jariñ fa mu dëkk liggéey ba bokkul ci développement moo tax kon nag jëf xalaat te mooy xam-xam jaamu ak jikko ñeent yooyu benn bu ne bu ñu leen seggee la ñu baaxle bu ñu leen boolee ñu ànd fa ñu war a jaar bis bu ne bu ñu jàppee ni li rafetoon tey am nañu yéene ëllëg mu gën a rafet xalaat booba loolu mooy développement ba ca